mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo dina moo di titoo mais maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi fete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu bépp néew julit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom ay ca mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen njabootu làmb actualité lépp loo xamante ni mi ngi leen di neex mais bu leen fàtte di aimer di partager surtout di abonné loolu moo ñuy yokk doole ñuy sawar leen woon li nga xamante ni moom ngeen soxla tey nag nee naa la ki nga xamante ni mooy Dioufy production moo ñu woo arène nationale le 10 ci diggante kan ki nga xamante ni nii mooy Caatu Yëmbal ak Modou Anta numéro 2 muy xale yoo xam ne ay révélation la nee naa la moom mooy l'homme des jours des événements et des révélations parce que heure bu duggee arène nationale macha allah day yëngu gis nañ li nga xam ne mooy seen dernière sortie mooy ki nga xam ne mooy Modou Anta numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yëmbal ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk gis nga seeni làmb mais tey ñu war a waajaat parce que daje bi ñuy daje relancement lay doon ci ñoom ñaar kenn ku ci nekk ñu nuyoog moom rek xool ni ñu waajee li nga xam ne mooy combat bi mbir maa ngi lay nuyu di leen waaw Feuz ñu ngi lay fay di la ziar bu baax di nuyu sa caméraman xam nga Souley boo jaajëfal bu baax waaw dañ naan baatu onze billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant suma tànn di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax moom xam na taxaw na ma place bu yaay daal di gërëmaat sama papa bu baax a baax di ko gërëmaat di wax ne yàlla guddal fanam ba mu fekkee sunu njëriñ ñun ñëpp waaw di ñaanal sama gars yi jàmm bu baax sama booy yi nga xam ne tey jii ñoom nga ma fekkee ma nekk ak sama koñ xam nga di leen ñaanal jàmm na bu baax di nuyu tamit suñu waa dëkk waaw waa Ngéen waa Kër Mandiakhas waaw du ma leen fàtte fépp fu ba njabootu Baye Modou Anta Karim nekk rek ci réew mi ak foo mënti nekk maa ngi lay jaajëfal di la ziar bu baax a baax di nuyu waa Yëmbal waaw di leen jaajëfal bu baax di wax ni tamit xam nga am naa si ñoom contentement bu baax rawatina waa Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 moo ko jógee di nuyu waa Laaro 7 waa marché Thiaré xam nga waa Guy ga di bëgg tamit waa Mengo waa Isa waa Santos xam nga waa Mafia 0 heure bi tamit maa leen di bëgg bu baax waaw Mafia yàq sa xol bi tamit aw ma seen fay gis naa ni ñuy taxawee ci làmb ji daal waxte alxuraan karim aw ma seen fay waaw di bëgg ñëpp di ziar ñëpp rawatina tamit xam nga waa koñ bi daal gis naa combat yi fi ñu leen toll te tamit ñu ngi ci bay seen waar bu baax a baax mais rawatina nag sama gars yi Feuz man combat bi barki alxuraanu karim sama gars yi laa koy bëreel booy ndax booy gis naa coono yi ñu ciy daj gis naa seen yéene ci man ndax boobu ba léegi dawuñu taayewuñ boobu ba léegi ñu ngi ci xam nga di leen ñaanal jàmm nag bu baax a baax di am ci kontaan di remercier tamit promoteur bi muy Mor Diouf ndax li mu def nii yombul quoi waaw donte ñun ay xale lañ buñ jugee mbooloo mooy topp suñu ginnaaw xam nga bu jëlee bis bu toll ni diggante Pape Thiam suñu yata jël spécial bi jox ñu ko kon xam nga kon am na lu mu yaakaar ci ñun di ñaan tamit li mu yaakaar ci ñun yàlla bu yaakaar boobu tas quoi waaw. léegi yow lan moo tax nga ragal sa adversaire ba tënk émission bi fi mu nekk nii wala est-ce que xam nga booy bi. non moo daan xam naa ko xamul laamu sax ndax maa ngi moom yaakaar naa ne ba nu waree bëree yàgg na quoi waaw amaana nag day doog a jot moo tax ñu war a bëre war a jëflante mais maanaam moom daf ma umpale nag gis naa ay interview am gis naa ni muy communiquer ak man mooy waral ni moom joxuma cër bi moom ci làmb ji waaw mais cër boobu noonu maanaam même bu ma ko joxul man maa ngi ñëw jël sul ko sama bopp man li ma fa am la te dama koy jëli. ku nekk xam na ni Modou Anta am na fit ku ne xam na ni bëre bi nga xam ne moo nekk ci moom te ko sampal jaaga mu tontu la ci macha allah moom yàgg na ñoo dox li nga xam ne mooy seen combat si kan la yàqoo. non si ñoom la doon yàqoo waaw si ñoom la doon yàqoo amaana turandoom bi nga xam ne si nii moom la tuddee boppam muy Modou Anta sans frontière moom xam na bu baax combat boobu bi ñu ko bëggee woo nañ ko woote ko fi xam nga nanguwul quoi te ne rek li tax nanguwul moom moo ko xam. waaw mais nag ñoom bi ñu demee ba gis ni làmb ji ñoom jot na pour ñu bëri ko ñoom dañoo dem jël kon kii bi avance bi quoi pour ñu mën a jëflante le 10. tey xale màgg ñu nangu avance bi daal ne dañuy bëri ak yow nan nga waajalee adversaire boo xamante ni yàgg ngeen a war a bëri. waaye yàgg nañoo war a bëri dëgg la mais dama naan lu jot rek yomb xëy na ñoom si jëm boppam seen camp la woon xëy na ñoom toog nañ waxtaan jël nañ avance bi léegi li ci des mooy maam le 10 yàggatul
le 10 maanaam samedi bii ni ñëw la bis topp kon amatul wax xëy na ñoom ñooy toog si média yi di wax xam nga waaye maanaam ñoom dañu ma umpale quoi man journaliste yi ak képp kuy nitu làmb nga nekk si làmb Caatu Yëmbal xam nga ni ci làmb du am dara lu muy bàyyi xel ci adversaire wala dara man adversaire bu sifflé doo gis Caatu Yëmbal di wane ay tànku ginnaaw wala muy wane ñàkk jom wala dara man damay jixaat def li ma war a def ngir soutenir samay supporters waaw te ndam loolu ñuy yaakaar ci man le 10 incha allah rabbi dama leen koy indil. maa la gëj a gis wala dangaa yokk non du question yokku ma sax man maa ngi ci sama entraînement nekk ci li ma war a nekk ndax man boo ma xoolee chaque jour waaw entraînement moom ci la ñuy xëy ci la ñuy gondo wax fa dëgg yàlla muy ñu am combat ñàkk am combat waaw ci lañ nekk daal bu baax a baax di ko def waaw. lan nga war a indil Modou Anta numéro 2 loo xamante ni le 10 loo xamante ni dinañ ne xalaatuñ ko woon ci nga xamante ni mooy Caatu Yëmbal parce que nee naa la yaa ngi bëri mbërëntaan mbër boo xam ne macha allah am na bëri. non am na bëri champion la barki alxuraan mais Modou Anta dama leen war a xam dama bëgg nga xam ne Modou Anta du fee maanaam yéen mënu bëri bi ngeen di wax yéen journaliste yi amaana da koo wane ama la moo tax mu wane ko ngeen gis ko loolu xëy na tamit yéen maanaam benn saa bëri na si journaliste yoo xam ne si ni ñoom booy bi seen mbër la moo tax ñuy communiquer noonu di wax naan mais Modou Anta fii nii gënu fee dàqu fee bëri kenn ëpp fi kenn doole waaw moom sañ-sañ bi muy waxee ñun mën nañoo waxee sañ-sañ bu ko raw mais maanaam xam nga ñun buñ toogee di wax dañuy sóoraale ëllëg tamit xam nga ñi nga xam ne ñooy seetaan interview bi quoi ndax ñun duñ wax loo xam ne si day débordé mais ñun ñoo daax a wax loo xam ne luy débordé la mais moom nag li mu wax bu ci jugul barki alxuraan duñ bëre une minute maa ngi moom loolu laa bëgg moom nee na moom incha allah rabi 2 minutes la may su ma ñëwul moom mu dal sama kaw moom maa ngi toog di ko déglu te incha allah rabi li ma ko waxoon man juguma fa waaw li ma ko waxoon juguma ci incha allah rabi bu arbitre sifflé man li ma war dama koy def waaw moom amul dara lu may bàyyi ci xel ci moom wala lii wala laa waaye déggoo li ma la wax man mënu ma man maa xamul taxaw si jëm boppam man xaw ma taxaw man bu arbitre sifflé li ma war dama koy def waaw li ma war dama koy def te incha allah rabi bu arbitre sifflé moom dina xam ne am na combat yam daan bëri ak bii du benn te moom bu demee toog barki alxuraan ay nitam dina ko booy mu ne ñu ko am ko combat. am na combat moom kuy bëre Caatu Yëmbal xam nga ne am na combat rawatina mu war a fay bor ci digganteem ak sport. waaw mooy li may wax rek gis nga làmb du ay wax kese làmb boo waxee ba pare dangay wane li war a tax tamit xam nga ñu xam ne yow mi wax nga mais maanaam tey jii toog sa koñ ay say booy wër la xam nga ngay wax doo xam ne si nii waaw amul benn sens quoi gis nga nit moom dafa war a jéem a nekk góor yàlla. góor yàlla du ne fii di jéem a teesanteeg du mel ne yëf yi def nii yëfi jigéen la man noonu laa ko mën a jàppee moom booy boobu barki alxuraanu karim yëfi jigéen rek lay def man maa ngi soo xam ne booy boobu moom du góor yàlla quoi billaahi du góor yàlla waaw gis nga nit booy wax da ngay wax li nga xam ne si nii mooy fula mais nekk foofu xam nga naan non man maa ngi moom laa ma ji amul lu dul ñaaw la ma si ëppaleeg yooyu gis nga fii nii maanaam tey jii suñu borom mooy bind fii ku suñu borom joxoon xale ma kuy bind ku nekk sa morom kenn du daax kenn waaw am na ñoo xam ne si nii suñu borom bind na leen noo xam ne si mënul luñ seen bopp dara barki Seydina ma xam ne mais ñun yàlla may nañu tànk may ñu loxo may ñu bët may ñu lépp suñu bëgg a dem ñu ngi fay dem kon loolu da nga ko ciy sant bu léegi yow lu tax nga jël ñaaw boole ko ci làmb ji non maanaam du question de dara sax mais dama koy wax moom maanaam li loolu noonu muy jël benn moo boobu noonu di ko wax maanaam xam nga loolu noonu ñun biruñu suñu bopp quoi suñu borom maanaam tey jii xam nga moo ñu sàkk te ni ñu sàkkee nii ñun loolu neex nañu gis yaa ngi may dégg ndax ñun tey jii nii lépp luñ bëgg a def ñu ngi koy def mais am na ñoo xam ne si yow ma kii feuse mënul seen bopp dara yow barki Seydina Mohamed am na ñoo xam ne si lu ñuy def lu ne dañ leen koy def loo waaw kon ñooñu noonu tey jii ñii kon ñooñu bàyyi suñu xoolee si ñoom ñun war nañoo gën a bàyyi war xel ci yàlla quoi maanaam ay xase yu amul sens moom li am sens mais maanaam lamb moo ñu boole billahi wallahi wa taalaahi musuma waat si lamb mais maanaam moom bu arbitre sifflé moom dina xam ne moom am na combat te dinañ jëflante bu baax a baax a baax a baax moo dal bëriwul ak ñoom yow xam nga fas yéen man wax ji mooy bari rek mais xam nga ne yow man lamb ñi ma bëreel dëgg man bëri ko maag sama morom si lamb man ñi ma bëreel ñëpp barki alxuraanu karim ñoo mag si lamb te maanaam ñoom yoon bi ñu leen di jaarle bu ñu ma fa jaarle woon ba léegi kon bëre dinaa ay Balla Gaye wala ay Modou Lo billahi wallahi wa taalaahi ñoom ji nag dafa mel ni ñaaw moo la si dugal de est-ce que xale bi ngay bëree xooloo ko ci bëre xooloo ko ci xeex da ngaa ñaaw rek nga dugg ci làmb non demeewul noonu sax xam nga tey jii man damay wax mais maanaam moom dafa war a xool moom tey jii maanaam tey jii dafa war a xam ne ñun ay jàmbaar lañ waaw te jàmbaar jooju moom moo nekk ci ñun barki alxuraanu karim waaw jàmbaar jooju muy wax noonu moo nekk ci ñun ku ñu xam ne suñu moroomu góor duñu am dara lu ñuy bàyyi si yow moom nag mën na toog ko ñam ay booyam wër ko muy wax li voilà mais laamu ji moom fi mu ko teg ne ko du foofu de waaw ñun fattal foofu noonu fatt nañ ko bu yàgg waaw moom laamu ji bu dee ci leneen la ko teg moom mi ngi nax boppam quoi ndax ñun bàyyi woon suñu bopp mais ci lan nga yaakaar ni la teg laamu waaw laamu ji li mu ko teg ñun xam nañ ko moom laamu ji si gàllaaj la ko teg di ko wax ni moom na réserve xaalisam moo gën muy yàq xaalisam fu ne mi ngi fay dem di wut wàllu ci mën a bëri laa ko teg
ci wóolu sama entraînement ci doole yàlla xam ne ni làmb ji billahi wallahi wa taalaahi man chaque jour mu amee combat ci entraînement rek laa koy teg billahi wallahi mystique mooy dernière position waaw mystique mooy dernière position moom nag bu fekkee ay maanaam dañ ne ko demal bis boo demee boo leen jàkkaarloo boo ko xoolee mu daan moom mi ngi nax boobu moo tax muy waxee don bi mais moom xam ne ne am na combat dëgg te buñ jëflante bu jàppee ma jàpp wala ñu xeex bagaar di wax ne man doomu dina xam ne am na combat deretu Fass mooy daw sama yaram Fass Mbao yemul cité Passeur yarul Daaru Salaam yemul rond-point ba Fass Mbao route nationale ba cat ba foo laal Fass Mbao la waaw di nuyu suñu papa Mbaye Gueye di ko ñaanal yàlla fi mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko ci barke Seydina Mohamed ak mboolem waay dawlu yu dëkk Fass Mbao képp ku dëkk Fass Mbao te wàññeeku ñu ngi lay ñaanal suñu doomu nday landing démb la woon anniversaire am xam nga kooku yàgg a sonn ci ñun yàgg a daj ci ñun ay coono jël alalam di ko def si ñun te yàlla jëlee ko fi xam nga dañ leen di ñaanal ñoom ñooñu ñëpp yàlla maanaam yàlla na yéex ñu fekk ji leen te dañ leen di fekk te bu ñu defal yoon lu baax tey duñu toog ba leen di fàttaliku waaw kon dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp sama yaay Margo Dia aw ma fayam Papa Zal Ndiir waa Saloum Création ba ñoom Fatou Seye sama waa dëkk nag aw ma seen fay sama waa village barki alxuraan maanaam waa Sadio aw ma seen fay man doomu Sadio laa deretu Sadio laa waa Sadio bu ñu ma jàppalee seen doom lañ jàppale bu ñu ma jàppalewul bu ñu ma bàyyee jàppale keneen seen doom lañ bàyyi kon damay woowaat waa Sadio ne leen nañ ñëw ñu jàppale ma du ruq yi ñu ma dugal nii bis bu ma génnee barki alxuraan la gis wallaahi laa parce que sama waa dëkk dañoo décidé lamb boo leen def la disee jàppale ma ngir yàlla foofu waxal sama waa dëkk ñu jàppale ma xool xale bi xool booy bi xool kii te kii barki alxuraanu kenn tey bu ñëwoon mook Franc la combat la kenn du wet barki Seydina Mohamed kuy dem ci xare nag doo wane say ngànnaay doo dañ koy tere mais bu la disee bu semee ko ñëpp dina xam ne la Modou Anta nii yaa ma dellu non caat yombal nii maanaam xoolu sax mooy Modou Anta mi bokkul sax am ay turandoom sans frontière rek sans nangam sangam ñun waxuñu loolu su fekkee ay galaaj la ko si la ko teg barki Cheikhou Tidiane billahi wala wataalaahi na noppaliku barki alxuraan na noppaliku man maa wax lii bu fekkee si ab mystique la ko teg na noppaliku te dallu te tëdd nelaw ci kafuñu si réewuñu si wallahi wal qur'aanu karim Modou Anta bu la disee su neexee yàlla la day ñàkk ba ñàkkaatoo day xaar nga ma ñu kanam looy wax ni day dallu dama ni la diis bu booy bi di génn fii laa wax bu booy bi di génn fii saaga rek maa ngi toog fee barki yonent yàlla Muhammad wallahi wal qur'aanu karim kooku mbër la may waxtaan ak sama rakk ma ne ko la diis si kàttan yàlla Cheikh Tidiane bu caatu yëmbal di génn fii dina xam ne boo bi waa yëmbal jugaat nañ si kaw waaw na ñëw dëggal boppam rek samp te xam ne li fi ne moom non côté supporter boo gisee lii maanaam te tey jii amul sax yëgle dañoo jéggi boo caatu yëmbal dañuy def set setal ñëpp teew lamb da ngay bëre da ngay xeex dañ lay liggéey ba nga dafa am loo xam ne maanaam déggu ma la caat da koy fay waa yëmbal si kàttan suñu borom yàlla nañu kii yàlla fi bañ fi a mu boole toll si lamb heure bi war na fekk mu dépassé bu yàgg moom dafa yàgg si rang bi te day mbëtt dem yoonam day mbëtt dem yoonam ki yëmbal da koo yaakaar équipe bi nekk yaakaar ko jële Birame Thiaw yaakaar ko comprendre nga dafa am fu mu waroon egg te si kàttanu suñu borom fekk 2 ans 3 ans dafay dem sa par la force non dama ni xoolal ku daan Bébé Lambaye booy ci bi muy daan Bébé Lambaye benn booy ñëwul jël avance Bébé Lambaye bi muy jaay caatu Fass kan moo nangoo jël caatu Fass kan moo ko nangoo jël ay départ ni ma dee bi mu koy daan loolu sax li ma ni yàgg na mais bi muy daan ñaari ndaanaan yooyu lamb boo nekkee sport des fois nga def erreur boo xam ne da nga xam ni erreur la te dan loolu jégul nañu ko jéggal na mais Modou Anta laa wax bu li di see si kàttan si borom dañ ko lëng yóbbu ba léegi waaye kàttan yàlla boo ma ay waxu ay nangam saa jël ba kii lu mu jàpp bu xëccee moo ko moom parce que alxuraanu karim amul ku naan caatu yëmbal wàllu entraînement da ko si jéppi xale bu tuuti la wallaay wal alxuraanu karim ñii ñooy ay moromam ñii ñooy ay moromam xale bu ndaw la dafa teel a suivre lamb rek teel a mbapat mais bu la di see si kàttan si borom Modou Anta bu fekkee yow dafa am loo yaakaar xool ma laa wax xaama tim simi samay verre pour nga gis ma xool ma bu fekkee dafa am loo yaakaar yow Modou Anta lemal sa gan nga toog si ndànk-ndànk ñoo la gën a bëgg combat bi téeméeri junni yoon ay Mor Diouf lii mu def lanati la lii Mor Diouf def lanati la ay ca mbër waaw Feuz moom li nga wax ni moom maanaam sama maam daana ma wax benn wax quoi nee na ma ay neefare du yàq mais ku ko dëgg suuf waaw te loolu nag wax na ci biir wax quoi waaw le 10 loolu lañ koy confirmer waaw maanaam tamit xam nga damay santaat sumay mbokk di santaat sumay dëkkandoo wax fa dëgg yàlla mention spéciale quoi man billahi wallahi wa taala man ñii aw ma seen fay waaw maanaam ñii si jëm boppam man saa bu ma amee combat sax ñoom ñoo may yan combat bi ndax maanaam niñ ciy demee ak yéen bi ñu ciy àndal
waaw di remercier tamit ki nga xam ne tey jii nii moom sunu grand la ba mu jàppee ba léegi baax muy Maodo dégg na lu ne waaw ngir ñun mais taxul mu bàyyi ndax moom deretu yëmbal mooy daw ci moom ak booy yëpp barki alxuraanu karim booy maanaam xam nga daa am fu ma leen toll quoi billahi wallahi wa taala su ma amee làmb xam nga dañ ciy sonn man soo gisee boobu ba léegi génn ma ci média wax waaw ñoom ñi ngi naan nag damay daw média bi damay def lii damay def laa non non nit boo amee loo bëgg daa am lu bëri lay met ndax tey jii dama déglu ci benn journaliste quoi mu ne gën a jege gën a yeer comme moo daanta suñu mbokk reporter la ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw non damay wax de journaliste boobu xam naa ko bu baax a baax nit la dëgg la quoi am ngeen droit faral ko loolu du problème man loolu dama leen koy nangul waaw dama leen koy nangul quoi waaw moo tax non da nga may déglu rek billahi doo ma waaxu de waaw ndax rapporteur yi man damay bëri ñoo xam ne si sama nit lañ su lay mi maa moom ñoo dëkk sama nit la quoi di ko ñaanal jàmm ndax fii nii ñun yëmbal lañ dëkk am na rapporteur yoo xam ne si ñi ngi biir yëmbal gii di jël yeneen mbër ca àll ba waaw mais gëmuñu mbëru yëmbal man loolu dama koy wax te ñooñu buñ toogee xam nañ seen bopp. est-ce que li nga sekk ak Souleye sekk ko non du question so gis nga ni kii bay sa weewu tànk ñun fi leen dëkk yëmbal lañ am buñ màggee ñun yëmbal lañuy tiitaroo yëmbal lañuy saw ñun ci digg ñànkatang bi lañ dëkk soddu wër yëmbal amuñu ku ñu fi ëppalee dara ñun fi lañ juddoo fi lañ yeroo mais dafa gën a rafet journaliste yooyu noonu tey jii xam nga ñoom ñuy ñëw di nemmeeku mbëru yëmbal yi di xam ci luñ nekk wala dara mais tamit xam nga doo bëgg a bàyyi tamit xam nga ba nit ki doon lim doon nga bëgg a ñëw bëgg ko jël ñun du nangu loolu waaw Souleye mi dañ koy remercier bu baax di ko jaajëfal Madou amuñu fayam Madou reporter amuñu fayam waaw kooku kuy sonn suñu kër Salia amuñu fayam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax ñooñu maanaam tey jii billahi wallahi wa taala soo duggee tey ci YouTube def caatu yëmbal ñooñu si interview yi ma def yëpp ñooñu daanaka ñoom rek ngay gis Madou Souleye Salia kon ñooñu da leen di jaajëfal bu baax waaw di woote waan nag woote gudul jeex ndax tey jii combat bi ñun bëgg nañ tey jii fii nii xam nga bu ñuy départ lu mat 20 car wala 30 génn fii waaw ndax combat bi maanaam Mor daf ñu cee lebal loo xam ne si foog ñu fay ko quoi waaw di ci woo autorité yëmbal yi yëpp bàyyiwul kenn mais nag commencement bi ñun dañuy sant suñu benn grand boo xam ne saa bu ñu amee combat da ciy sonn muy grand Zil nii waaw Zil amuñu fayam quoi mention spéciale mu suñoo gàndu si dara barki Seydina Mohamed waaw di ko ñaanal jàmm di ko wax ne lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén waaw Pape Matar Lo nag ñu ngi koy woo boobu ba léegi gisaguñ ko waaw te moom it xam nga seen yoon la mu ñuy jàppale quoi ndax ñun ay doomu yëmbal lañ waaw tamit dëgg la quoi li mu koy defalee yeneen mbëri ñun war ñu ko mën a defal quoi ndax moom ñun yëmbal suñu sag la Pape Matar Lo ñu ngi lay waat si làmb ji bu baax a baax di woo tamit Modou Gueye Difoncé maa ngi koy woo bu baax si làmb ji di ko ñaanal jàmm moom tam xam nga daa génn mais ñi ngi ñaan yàlla tamit xam nga moom bu déggee lii loxoom ñëw quoi soxla nañ ko di woo tamit laat bu Pape Modou Gueye maa ngi koy woo bu baax a baax di woo tamit ki nga xam ne tey jii xam nga sunu grand la nekk suñu lépp di ñu conseillé waaw ndax jàppale du alal kase muy Xaadim Sylla ñu ngi koy remercier bu baax di nuyu tamit Assane Mbaye xam nga fa mu nekk yàlla na ko suñu borom gaal teggal na fi mu ñëw ñëwaat si ñun quoi waaw di nuyu suñu papa Thierno Diop waaw suñu papa Thierno Diop démb dem nañ fa quoi seeti ko mook soxnaam mère Ndeye Seynabou waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm quoi di wax ni tamit moom it suñu papa Thierno Diop ñu ngi lay xaar ci làmb ji pour nga jëndal ñu ay bee waaw di nuyu Matar waaw Matar bërki démb la fi romb xam nga ne indi leen benn bloc bi man loolu du problème quoi Matar maa ngi koy jaajëfal patron Papa Diop maa ngi koy ñaanal jàmm moom it xam nga li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal waaw di nuyu tamit Codé bu Farba waaw Codé maa ngi lay jaajëfal bu baax di la nuyu di la wax ni làmb ji sa làmb la gën see jàpp baay Codé waaw di woo tamit xam nga Mbaye bu Sen TV Mbaye maa ngi koy sant bu baax a baax waaw di ci woo tamit ki nga xam ne tey jii xam nga su ma nit la tamit waaw yàgg ci jàpp ci samay làmb waaw moom kii lu mu tëdd sax Babacar Basketteur maa ngi koy woo tamit ci làmb ji bu baax a baax waaw di woo tamit kii nu mu tëdd sax Omar Yaa Sow tamit duñ ko fàtte parce que alxuraanu karim metti woon na tamit ñu koy gis kon tey jii ak lu mënti am bu ñu ko gisul sax dañ koy woo Omar Yaa Sow ak foo mënti nekk ñu ngi lay woo waaw di ci woo Ibou Ciss bu déggoo waaw Ibou Ciss message boo ko gisee ñun ñu ngi lay gën a ñaaxaar pour nga gën ñoo jàppale waaw Mère Fatou Cino Diop maa ngi lay woo tamit bu baax a baax Modou Mbène Diop ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo tamit grand mbiidu bu naataange ñu ngi koy woo tamit ci làmb ji la waaw di woo tamit kii nu mu tuddati sax di woo Moussa Gueye ñu ngi koy woo moom it moom xam na man xam naa quoi waaw di ko ñaanal jàmm bu baax a baax waaw di woo tamit yëmbal gépp waaw ku lim doo matal ndax boo yorul liste day am ñu ne sa xel am ñoo xam da nga leen di fàtte mais tamit boo géewoon ko woon bu soon maanaam en tout cas képp kuy doomu yëmbal wala caatu yëmbal lebal loolu xam ne tey jii nii xam nga lu rafet la man maa ngi lay ñaan bis bii rek laa am waaw nga ñëw jàppale ma te yàlla rek tax waaw ndax soxla nañ ko quoi waaw soxla nañ ko Ibra Fall tamit ñu ngi koy jaajëfal gis nañ yéene bi gis nañ lépp man am naa ci moom kontaan Ibra Fall waaw woo waa diaspora bi ñëpp waaw ku ci mel ne Ameth Diop waaw maa ngi koy jaajëfal taala xam nga borom soxna si di ñaan yàlla barkeel sëy bi xam nga def ci njaboot gu barkeel ñu ngi koy jaajëfal moom it gis nga day sonn ci ñun mun sóor
samay mag ñoom Njaga Mina Amar Gueye o ma fay am billahi day jàpp si samay làmb waaw ku ci mel ne ñoo Ameth Diop daal maa ngi leen di ziar bu baax baax Wiss Fodé borom Espagne tamit maa ngi koy bëgg bu baax baax di nuyu tamit xam nga su may rakk yi fa nekk muy bàyyi ngom Mame Fatou yàlla na leen yàlla defal jàmm fa nekk tamit di ko defal nuyu waa diaspora bi ñëpp waaw Basine Ndiaye sama mag waaw kooku du ma ko fàtte xëy na tamit waaw yaram bi xaw na sudé mais yàlla na ko yàlla may tan quoi ba mu gën a moomaat boppam bu baax a baax di nuyuwaat suma yaay di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ak wér waaw di ko ñaanal yàlla suñu borom teggi feebar bi nii ci moom xam nga ba mu mën a dolliwaat ci ay activité ndax man amul dul sama yaay waaw billahi wallahi wa taala saa bu xëyee day ñëw nemmee ko ma xool ba xam maa si jàmm wala ma si jàmm kon kooku noonu dama koy ñaanal yàlla bu fekkee sama njariñ waaw di ñaanal nag sama mbokk yëpp maa ngi leen di ñaanal waaw di nuyu tamit waaye yëmbal nag di leen nuyu waat bu baax di wax ne laamu ji nii amuñu waat di nuyu tamit Babou Naar ak Baye Fall yi Babou Naar waaw maa ngi lay woo ci bis bi tamit bu baax a baax yaa sa mbokki Baye Fall yi waaw Fallou Café man ne aw ma fayam di ko jaajëfal bu baax a baax waaw di wax ni tamit xam nga bu ñu waxee loo xam ne si nii tamit xam nga lu négatif la wala loo xam ne si nii waaw ñu ngi siy jéegalu te xam ne ñun ay nit rek la matunu ko waaw écurie Jali Birama Thior nag maa ngi sant tamit suñu papa Jali Birama Thior yàlla guddal fanam yokk ay leeram xam nga ban ñun tamit yéene bi am ci moom ñu yeggali ko di nuyu doomam Farba di nuyu sunu président Idiba ak vice président bi Mar di nuyu champion ya fa nekk ñëpp ñoom Baye Tafatine aw ma seen fay Mar ñoom Modou Baye Fall ñoom Pape Sagna jaxal di ko ñaanal ndam Baba jaxal di ko ñaanal ndam bu baax a baax waaw di ñaanal mbëri yëmbal yi nga xam ne tey jii nii suñu borom defalal na ndam muy ku ci mel ne ñoom Ada Fass Poutine sigil dégg ma xam nga di ñaanal tamit Poutine waaw maanaam donte Papa Jaba suñu waay la sama lonko la mais man deret bee ma sonal man yëmbal laa dëkk waaw di ko ñaanal Poutine ndam nag bu baax a baax ndax ñun yëmbal lañ dëkk amuñu loolu yëmbal waaw di ñaanal Pokola ndam xam nga di ko jaajëfal bu baax di ñaanal équipe bi daal ñi fi am combat ñëpp ku lim doo matal maa ngi ziar ñëpp di bëgg ñëpp di wax ni daal waaye yëmbal nañ génn la di incha allahu rabbi suñu borom dafa ñu ndam waaw di remercier fans club caatu yëmbal bi yëpp waaw ñii mën naa ni maa ñoom du fans club samay nit leen quoi di kontaan si Souley bu baax waaw di ñaan suñu xalaat TV yàlla na yàlla def tamit mu doon ay télé xam nga di kontaan bu baax a baax waaw jërëjëf Aïcha mi ngi noonu nee naa leen ki nga xamante ni mooy Soundiata moo si jàkkaarloo ak Pape Thiam mu nekk diggante Guédiawaye ak fi nga xamante ni mooy Diamaguène lépp le 10 lay xew direction arène nationale jërë ngeen jëf